وقر رسول الله من تلاتا نكارنا عليكم بوكي nuy waat ñëpp di jégglu ñëpp di fàttaliwaat tuuti di wax ne li ñuy wax saa su nekk rek ay wax la yu ñu toxale ci Serigne Touba mu jóge ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge ci suñu borom kon du suñu waxi bopp ñu seetlu ne waxtu wu nekk ñiy fàttali moom ñi ngi fàttali waaye dafa mel ne li ñuy fàttali am na ci ñoo xam ne dégguñu ko mooy lan ñu sax ci jaamu yàlla tey tuub te xam ne waxtu yowmal xiyaam dafa mel ne jege na ndax mandarga yi nga xam ne nii moom la rasulillahi waxoon ne saa su ngeen ko gisee mi ngi jege ba léegi ñu ngi koy gis saa su nekk am na yuñ ci jotoon a wax keroog muy li sëñ Aline Bay doon waxtaane léegi waaye am na yeneen yuñ ci war a génnewaat tey jii te desaat na yeneen te suñ xoolee suñ bët nii rek dañ ci jàkkarloog moom saa su nekk muy zaharal fasad fil barri wal bahr loolu alquran la mooy yàqute am na ci géej gi ak ci jéeri ji mais saa su nekk ñi ngi xamle yàlla te taxut ñu topp ko saa su ne ñi ngi xamle rasulillahi te taxut ñu topp ko iblis moom saa yoon mi ngi wane boppam ñu topp ci rek yu ñu sib yi ñi ngi koy gis saa su nekk nëbbootul yu xaraam yi tamit kazalika ba tax ne sallallahu alayhi wa sallam ne woon yowmal xiyaam day wala boog yowmal xiyaam saa su gisaat nañ yeneen màndargaam tamit yoo xamante ne bii ñi ngi nii mu di ko limat ne dañ ko laajee yooyu lu mu doon def ne foo ngeen gisee sama xeet maanaam jullit yi nga xam ne ñoo ko gëm topp ko di dégluy ndigalam di naan sàngara ñoo xam ne kon waxtu woowa jege si na te loolu ñu ngi koy gis mu ne jullit ñooñu ba tey góor guñ ca gis muy sol colkal jigéen nee na loolu it day wane ne màndarga moom agsi na tamit te loolu ñu ngi koy gis saa su nekk mu ne saa suñu gisee tamit góor guy jëflante ak góor ne moom moroomam loolu it yaakaar naa jamono ji ñu nekk siiw na lool ak jigéen it guy jëflante ak jigéen yi defe naa ne moom ñi ngi koy gis saa su nekk kon nag nan góorgóorlu ku ci nekk nga jéem a lijjanti sa bopp ba mucc ci yi ñu wax nii ndax yii ay ñaawteef la yoo xamante ne bii waxuma la jullit waaye doomu aadama sax waru ko def kon ñu gis ne nañ góorgóorlu ku ci nekk sa bopp ngay njëkk a lijjanti boo lijjantee sa bopp ba mu wér nga lijjanti sa njaboot ba mu wér bu boobaa bu njaboot gi génnee ci biti kum dajal dana ko war a mën a lijjanti wala dana lijjanti boppam boobu ba yenn yi ñu gis nii jamono yi ñu tel duutuñu ko gaaw a gisati kon nan góorgóorlu bu baax te ñaan suñu borom mu dimbali nu defal ñu ak dégg akuk topp te musal ñu ci seytaane yal na yàlla defal sutura barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf